asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak benn ci jumaada ula muy weeru rakaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu may yërmande lu bàyyi ko fi yow yàlla na nga nu jàppandalal ak njub ci sunuy mbir rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada xaddisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet bi yépp àjjana lañu jëm ba mu des ku bañ ñu ne ko yow yonente bi yàlla bi kan mooy ki bañ mu ne ku ma topp dugg àjjana ku ma mooy kooku mooy ki bañ xaddis bi Buxaari nettali na ko an abi hurayra radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba qaalu ya rasulallah wa man yaba qaal man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba rawahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h06 di juróom-benn waxtu yu tegal juróom-benn simili tisbaar 13h29 di benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h29 di ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent timis 18h44 di juróom-benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent gee 19h55 di juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h20 di juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili di so 18h40 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin